xolal xam nga luma bëgg ke genn sama mbir genn ma deg deg la ci man genn ma xam nga luma lu ñor ngeen xex lu ñorul ngeen xulo ay way sonu na ne jay sa kër ke yow yaay ke ko mëna defal waxal ak maram ni mu xamni may magam mo gën muy tong ak man lay wasi waan bi baye bi sama jeen te nga xamni tay ma ayé do mu ko doon xoromal fokk ngeen lepp ben la ndaw neexul ba neexul waye ya doon di jaay man seet na bu ndaw mom da may doon kero dama boyel am na mo xap ko ci ndaw tayu mako dama ro so dem pour sanguji loxom bi laal ko toru may len ma jamu sonu na uy wallo sonu na jam la bëgg ci yeen kër gi neex mo gën ngeen di tongo sonu na man xamna li la metti sama ni jay xolul kenn man lay wër te neena neeg bi xejul neex fer yi doyul kon xali bi rek leen sama ni jay man lay wër man xamna li la metti sama ni jay xolul kenen man lay wër sa benn bi nga yor mom la di son wutil bene ya bu mako waxe sama ni jay man lay wër yañ ma yalla yow fa la ko waxe ya mako wax la wax yañ ma benn numéro bi rouge bi la am mom la lay rayé ya yañ ma yalla yow kon yow ni jay ni nga fi nekké du ni nga def nema ki negam da xassaw te feram doyul kon yow ni nga may fayé eh musuma ko wax manela ya ko wax boko waxton duma ko wax dama bëgg ngeen deglu manela deglu mala ya ko wax eh manela ya ko wax moko wax da nga